أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سان إلهي بالمناجهات وأبدا أخنا دياناتي دل على العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وأولياء قصيدتي فاخت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي فاخت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام هديتي مخجلة كل مليك كان مناسيا وأخذهم مليك ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله يغفر لوجهك الكريم كل من حفظت الأبيات في كل الزمن ليستجب ربي واجه في العلن وسر إبليس لخير بولن لك فؤادي يا إلهي أدمان وكل من قصد خيرك فان احفظ إلهي ظاهري وما بطن من المفاسد وسف للعتلى هب لي دخولا فيهما كساما في الآل والمال مالك الزمان رمسني عبد الله نبت ممن يا كاري سيخ بامبمي كم نتي يونغ ماتال رمسني عبد الله نبت ممن yaakaari Seex Bamba mi kum ne ci yow nga matalaam bismillaahi bakkay fi waaju sell te baax te moo di Seex Abdulaat jàmbaar ja sañ ci belal ngir moo fi delu fi kenn dootul di ba badal moo defaraat jikko yi ba ñépp tuub sellal wax ka moo taamu woon askan wu sell tiiw oo xam ne seen maam ak seen maamaat ya kenn jéngul te loolu askanu Mbakol lañ ci xam ci lu wér ñoom jàng ak jàngaleek liggéey jubal sellal riñ la tànn fa maam Mareema mi sunu maam riñ ba tànn fa maam Mareema mi sunu maam riñ ba tànn fa maam Mareema mi sunu maam ak soxna Faati mi meññ maam ma sëñ ci njurul riñ ba tànn fa maam Mareema mi sunu maam ak soxna Faati mi meññ maam ma sañ ci njurul jërë ngeen jëf Tanime TV nun seen wëllëre seen xarit seen soppi Sëriñ Mor Kassé ñoo doon barkeeloo abyaat yi nag di ko barkeeloo ci bisub Kazu Rajab gi ci télé bu mag bi nga xam ne mooy Tanime TV
sunu xarit sunu wëllëre Serigne Saliou Niang ak mbokk yi mu àndal liggéey bi yëpp ñu doon leen siyaare nag ci bés bu tedd bi kon yal na nu sëriñ bi gën a taxaw te gën ñoo dimbali rek jërë ngeen jëf. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.